asalaamaaleykum Amadou maa ngi lay nuyu et di nuyu aussi sa internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan sa émission bi à travers le net di la sant di gërëm man nag comme ni nga ko waxee rek maa ngi tudd Lamine Thiam ñenn ñi gën ma xamee ci Moustapha Thiam mooy conseiller municipal ci commune Guinaw Rails Nord en même temps aussi di président association des personnes handicapées bu département de Pikine di premier vice-président de la fédération des associations de personnes handicapées bu département de Pikine. waaw déjà en tant que handicapé rek ma nekk conseil municipal fierté la parce que combat la woon et du combat aussi boo xam ne rek dañ ma ko may nii sur le plateau dama xeex ba yegg si ci loolu et je pense que mu doon lu am solo et aussi mu doon fierté handicapé yëpp je pense que loolu la mais comme ni nga ko laajee rek pour mu gën a leer rôle conseil municipal parce que ci mairie bi en fait dafa am lu ñu naan côté administration côté politique. mais li nga xam dafa jëm ci conseil municipal loolu mooy ça c'est un rôle boo xam ne délibératoire la moom dafay délibérer ci ay décisions le maire rôle exécutoire la li nga xam ne conseil municipal dogal nañ ko ci délibération bi maire moo koy wéyal di ko doxal moom moo tax da ngay gis bu conseil municipal xasee ba dogal benn mbir ah maire moom day wéy rek amatul lu mu ciy dellu ginnaaw wala lu mu ciy xaar sax foofu moom moo am plein pouvoir. donc ñaari rôle yooyu la kenn ku nekk di exercer et comme ni nga ko waxee aussi c'est vrai ça conseil municipal souvent sax ñooy ñi gën a jege askan wi waaye ñi nga xam ne dañuy jël jafe-jafe askan bi li nga xam ne bëgg askan bi xalaatu askan bi la et di ko yóbbuwaat ci conseil municipal pour que maire mën a tënku ci loolu surtout yooyu ñu ngi koy def ci débat d'orientation yi ci vote de budget yi pour que vraiment mbébétu askan yi mën a àgg ci ki nga xam ne moom mooy maire. waaw association bi jiite parce que man dama nekk ci ñaari kuréel comme ni ma ko waxee bi may présenté wu. kuréel gi ma njëkk nekk moom mooy association des personnes handicapées moteurs du département de Pikine mooy képp koo xam ne rek handicapé nga di doxee béeki wala ngay soox maam nga am handicap physique moteur ci suñu association ci nga bokk maay président bi mais tamit ñu bokkaat ci beneen kuréel boo xam ne dafa lëkkale association yooyu yëpp mu doon fédération des personnes handicapées ma nekk le premier vice-président ci ñaar yëpp am na social bi ci njëkk bi nga xam ne ci dugg nañ ci koor gi mooy li ñu njëkk a def dañu fexe ba nuyoo partenariat. waaw association bi li tax mu jóg mooy ñun cadre de concertation la fexe ba dajale handicapé yi ñu bokk ay besoins spécifiques mooy ñi nga xam ne ce sont des handicapés moteurs ñu mën di xàccandoo di dóorandoo ñu taxawal ko ci dans les 16 communes du département de Pikine foo ci taxaw ci commune rek am ñu benn cellule boo xam ne ANSMS lay représenté muy le département de Pikine des associations moteurs. mais rôle bi mooy lutter contre la mendicité fexe ba ñu am une éducation inclusive fexe ba ñu am une politique citoyenne des personnes handicapées. je donne un exemple fexe ba ci bureau de vote yi handicapés yi mën di dem di voter librement sans difficulté fexe ba handicapés yi doon ay leaders fexe ba nga xam ne dootuloo gis handicapé ci mbedd mi et je pense que lu am solo la waaye di xeex pour handicapés yi nekk ci instance de décision yi parce que fi ñuy jëlee dogal. loolu moom mooy liy tax mbiru handicapé ñu mën ko gën a yombal ñu mën di leen ñoom ñu mën di xalaatal seen bopp parce que dañ fay teew li olof di wax naan bala nga naan naam ne fa kon rôle bi dëgg-dëgg loolu la mooy xeex li nga xam ne aussi moom mooy discrimination su ko handicapé nag amee jafe-jafe mu tourné autour du bloc nekk ci ginnaaw pousse ko jàppale ko ci loolu ba mu doon lu am solo aussi ci wàllu insertion emploi parce que gis nañ jafe-jafe la te dañ naan droit bi gën a am solo ci nit ki man pour man personnellement mooy la dignité nit ki préserver ses dignités donc te loolu emploi am xëy ab astut am soxla mën ko fajal sa bopp dafay bokk ci mbir moom kon je pense que loolu en grosso modo moom mooy rôle association bi nga xam ne man moom laa jiite bu dee la fédération beneen cadre dafa dajale association yi nekk département de Pikine ñu toll ci 37 organisations de personnes handicapées ñooñu la ñu dajale mu doon parce que bu njëkk da nga daan gis ville de Pikine man damay jóg dem ville de Pikine sama association beneen association jóg dem ville de Pikine di ñaan dimbal finalement le maire du xam kan mooy interlocuteur bi du xam kan lay dimbali kan la dul dimbali su dimbalee kii bàyyi kële ñëpp di yuuxandoo ñu ne donc pour régler problème boobu que ñu am benn cadre de concertation nañu dajale suñu force yëpp am benn fédération loolu moom moo tax fédération aussi dafay dooleel association yi. parce que fédération bi individu mënu ci bokk nit kese mais pour nga bokk ci foog nga bokk ci association sa association moom moo lay affilié moom mooy ñëw bokk nga mën a bokk ci fédération bi moom nag rôle de concertation la faciliter mbir yi et vraiment di gën a modérer activités yi nga xam ne moom lañ def
pour que vraiment ñu am benn combat unique et seul. ñun suñu fédération ñu ngi ci 5 typologies am na moteur am na sourd am na visuel am na albinos et voilà je pense que ñooñu la te ñooñu ñëpp mooy 5 typologies yëpp da nga leen di gis ci biir fédération bi ñooñu ñëpp la ñu boole di liggéey xëy na certes dina am ay difficultés mais je pense que ensemble ñu xeex difficultés yi moo gën ñuy disperser force yi parce que bokkuñu ay besoins spécifiques albinos bi li mu soxla souvent crème solaire ay lunettes parce que moom naaj bi baaxul ci yaramam vision bi dafay réduire xëy na loolu moom mooy besoin dëgg-dëgg mais handicapé moteur bi problème d'accessibilité la problème de mobilité problème de besoin ay appareils ay béquilles loolu la xëy na visuel bi li mu soxla ku koy accompagner tamit defar cadre bi ba mu mën ci épanouir ba nga xam ne lépp luy soxlaam mën a dem jàngi école de la benn difficulté nga xam ne ñàkk a gisam du doon jafe-jafe ci moom sourd-muet bi aussi même chose donc gis nga besoin spécifique yi dafay am mais nag néanmoins je pense que ñu dajale force yi ànd ensemble dafay gën ñu disperser wu difficulté yi nag bari na trop mais nag tey damay am habitude di wax ne boo jëlee problème handicapé 15 ans 20 ans ci ginnaaw ak fi ñu toll tey da ngay xam ne am na avancement état du Sénégal am na lu mu ci def lu am solo muy la carte d'égalité des chances la loi d'orientation sociale ñu ciy xeex nag ba nga xam ne fa ñu bëgg mu àgg dana fa àgg malgré que nag àggaguñ ko à 100% parce que carte d'égalité des chances li mu war a jël yëpp jëlagu ko et loolu aussi ay combats yoo xam ne ñu ngi koy mener à tout moment. waaw ñun à Guinaw Rail dans le département de Pikine sax defoon nañ ci benn recensement boo xam ne ak benn ONG bu ñu naan handicap international pour dugg ci biir kër yi génne personnes handicapées c'est vrai nag ba léegi am na kër yoo xam boo fa duggee da ngay gis tamit dina am ay personnes handicapées yoo xam dañ leen di tëj mais nag combat la boo xam ne du lu mën a lépp mën ta sotti tey wax nga ko am na ay difficultés mais ñi ngi fexe nag ba képp kuy personne handicapée mën a gis boppam ci association yi parce que foofu ci ngay sax xam dëgg-dëgg sa handicap sant warul doon te handicap mais atu la war a doon donc sa avantage la war a doon ci yow man samay béykat nekkatul handicap mais avantage li muy ubbi moo ëpp fuuf li muy tëj parce que li ma ko may nag mooy li ma ko ci association kon bu ñu gisee aussi keneen ci loolu la ñuy dox dina ñëw sa fekk peut-être personne handicapée ci tali bi donc di yalwaan ñu sens mënuñu ko tere parce que foofu lay amee ay moyens de revenu mais on lui dit que peut-être bu dee da ngay épargne saa yi boo nekkee ci tali bi tàllal loxo ba ngoon nga wàccee 3 bi jëlal 1000 francs nga épargne ko fii ak ay quelque temps benn durée dina jur dara nga ubbi benn commerce parce que yeneen ci bi moo ñu jàngal nag ne loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf maanaam loxo biy joxe moo gën loxo biy nam te kenn ku nekk bëgg na bokk ci borom loxo yi nga xam ne dañuy joxe donc yooyu aussi ay modèle de sensibilisation yoo xam ne ñu ngi koy def pour vraiment gën a jàppale personnes handicapées pour que ci li ñu nekk mu jóg ci Covid 19 sa combat bi c'est un combat national parce que remarque bi ñu njëkk a def mooy état du Sénégal bi mu génnee ndimbal di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñëw di dooree la ci liste RNU bi nga xam ne fa la doon usé sax dañu sentiroon ne personnes handicapées yi jëluñu leen woon ministre bi muy def lancement bi ñu ko defee Guinaw Rail Nord ci la Ousmane Mbengue bi nga xam moom mooy président handicapé Guinaw Rail Nord attiré attention ministre bi ne ko handicapé yi newuñ ci liste RNU bi te dañu waxoon ñi ngi ci donc erreur la bu ñu war a rectifier état du Sénégal rectifier na ko mooy waxuma ñëpp mais mën nañu wax à 80 ou bien à 70% képp kuy personne handicapée kit alimentaire yi nga xam ne état du Sénégal mi ngi ko doon joxe fexe nañ ba nga am ci fexe nañ ba aussi communes yi li nga xam ne ñu ngi doon dimbalee seeni askan ñu jël ci en compte les personnes handicapées am na ay handicapés artistes yoo xam ne ndimbal bi nga xam ne état du Sénégal mi ngi ko doon jox les artistes comédiens ak les chanteurs plasticiens en grosso modo les artistes fexe nañ aussi ba handicapés yi état bi jox leen ci seen wàll donc combat la boo xam ne ñëpp a ko porté muy combat national li nga xam ne daal état du Sénégal doon na ko jox askan bi góor-góorlu nañ ba mu yegg ci ñi nga xam ne ñooy les personnes handicapées ville de Pikine aussi en toute sincérité def na ci liggéey bu am solo quota bi nga xam ne génn woon na ko si di ko jox askan Pikine boole na ci personnes handicapées yi moom mooy kon da ngay gis rek soit rôle fédération bi loolu la mooy fexe ba lu ñu war a jot ñu xëcc ko ba mu yegg ci askan bi donc ci période Covid bi gis nañ ko dañ ne sant yàlla parce que Covid bi metti woon na trop ci askan wi rawatina nag ci personnes handicapées yi dama lay jox rek benn misaal ki nga xam ne da daan xëy di tàllal loxo ci tali ñu ne bu kenn nuyooti sax joxante sax objet dañ ko doon ragal parce que ni Covid bi doon wàllee la
donc ki doon toog ci mbedd bi di yalwaan ñemeetut a tàllal kenn ñemeetu ko jox ñemeetut a jël sarax kenn ñemeetu ko sarax sax contact bi amatul woon kon xam nga ne kooku revenu doon na wàññeeku bu baax a baax dama lay jël ci misaal bu ndaw kooku damay faral sax di wax gars yi ne imaginer bi ñu ne transport bi dañuy diminuer nombre de places yi personne handicapée bi nga xam ne ci moyen de transport comme mooy lay dugg ci tataay ci bus dem dikk yi mënta njëkkante mënta buuxante ñu limité place yi kooku limité nañ ay dem ak ay dikkam te ñun tamit dañu suivre le mot d'ordre mooy que na ñëpp toog seen kër donc handicapé dañu toogoon seen kër parce que gis nañ ne dañ doon cible vulnérable et moo taxoon vraiment métti woon na ci ñoom bari woon na ay difficulté nag mais bokk nañ ko ak sénégalais yi xeex ko ak ñoom parce que lu waaye mënta wax aussi ay sénégalais lañ ay citoyens lañ à part entière bu combat amee comme ni ko président waxee kon nous sommes en état de guerre et dañ ci jàppoon comme ñëpp def ci liggéey bu am solo di sensibiliser de mën ay campagne de sensibilisation pour que aussi handicapé nañ bokk ci ñuy xeex pour que Covid bi mën a jóge suñu dëkk et je pense que am nañ ci ndam bu am solo. waaw ci liggéey bi aussi ñi ngi fexe surtout ci côté formation professionnelle di ci jàppale suñu handicapé yi am nañ unité boo xam ne dafay def li nga xam ne moom mooy transformation fruits et légumes muy GIE Handifem am nañu. benn aussi centre de formation dafay former les handicapés en couture te duñu rek am na Pikine Est am na dans le département de Pikine gis nañ ko fi Guinaw Rail former nañ ay aussi ay handicapés ci coordonnées yu bari ci coordonnées yi ci électro réparation télé portable pour que ñoom ñu mën a am autonomie financière am activité boo xam dañ ciy mën a gagner ay revenus pour que vraiment mën a continuer mais aussi dafa nag des na lu bari parce que aussi ñi ngi xaar état du Sénégal foofu aussi mu gën a accompagner personnes handicapées yi ci domaine boobu parce que domaine bi sensible la parce que aussi nit ki bu amul formation rek pour mu am métier dafay doon difficulté dafay doon jafe-jafe donc aussi loolu ci li ñuy xaar état du Sénégal mu gën a accompagner handicapés yi ci formation waaye ci ñi nga xam ne ça ce sont des diplômés sans emploi di ay personnes handicapées mu doon problème majeur mooy handicapé bi jàng ba am diplôme dara des lu dul am xëy muy dundee yaakaar peut-être dara xañ ko lu dul parce que c'est une personne handicapée je pense que aussi loolu boobu xeetu discrimination loolu délit la peut-être li koy waral dëgg-dëgg mooy xam nga man sax sama personnellement j'ai du mal à expliquer lan moo ko waral mais est-ce que sax réellement war na am raison bu war a mën a tax loolu am je dis que non mooy que wax naa ko sànq nous sommes des citoyens à part entière donc ki nga xam ne personne handicapée la jàng ba am diplôme am mérite sa bu dee emploi dañ koy teg ci compétence ci xam-xam ci mën sa personne handicapée bi mu doon waru ko mën a xañ ko su moom mais loolu aussi jar a bàyyi xel war a ko sóor ñu ngi si nag mën a ay combat de sensibilisation par exemple académie bi muy 35 personnes handicapées def leen ay chauffeur dugal leen ci kaar yi foofu la ñuy xaar askan wi mais pas tamit nit ki ñëw am mérite mu leer na ne diplôme bi may na ko mu toog fii mais nga xañ ko parce que personne handicapée je dis que sax ça c'est pas humain et du yëfi nit te tamit nit kuy xalaat nit ku bëgg askan nit ku bëgg réew du xalaatee doon te du jëfe nii. waaw d'abord c'est inné daal dafa bokk ci man d'abord naturellement et man j'aime le partage sama slogan mooy am bokk sax lépp lu ñu am rek lu mu mënti toll war nañ ko mën a bokk bu dee dañuy bokk benn kaasu ataaya sax je pense que war nañ mën a bokk lu ne parce que dañuy téye benn kaasu ataaya benn di ko paasante c'est l'esprit du partage d'abord loolu naturellement nit ki ci boppam man maa mel noonu et donc sama handicap dérange sax warul doon aussi blocage pour ma participer parce que sànq nee naa la loxo biy joxe moo gën loxo biy nangu su ma gëmee loolu sax damay xeex pour bokk ci ñuy def social donc loolu la et dama naan yëfi nit la c'est humain sax dafa nekk ci man mu doon lu ma bëgg lu ma gëm et ñi may àndal samay xarit waa mbaal aussi ci loolu la ñuy dox et ba depuis tout bi ñuy nekk xale en tout petit waa ci social la ñuy dox et loolu aussi bokk na ci li ñuy yóbbu ci mairie bi parce que bi ñu demee ba am sax ambition nekk politique nit ñi gëm nañu xam nañ ne sax voilà nitu social la et nit ku gëm boppam la sax béykat yi yàqul dara ci doxinam ci démarche am et dama wax tamit ne la sànq yaa ngi dégg dama koy répéter tout le temps je suis un citoyen sax dama gëm sama gox dama gëm Guinaw Rail lu ma am fii laa ko amee nit gënuma koo bëgg nit gënuma bëgg liggéey ko te nit mënta téye sama loxo pour ma dugal sama loxo ci Guinaw Rail pour bokk ci ñi koy liggéey je pense que loolu sax moo may fi ma yegg si tey ma yegg si fii. koor gi dund nañ ko ci jàmm ak salaam waa difficulté la par rapport aussi ak Covid bi mais quand même commune bi def na ci lu am solo et parce que gis nañ maire séddale dund ceeb suukar
yëkkati ay enveloppe si jox ko ay néew di doole ñi nga xam ne yaakaar nañ ne soxla na ko naam du ñu taxaw ni ñëpp am nañ parce que daanu dajul suuf mën tamate la ñëpp et boo séddale aussi boo déggee baatu sédd rek mooy di nga am lu sédd waaye di nga am aussi ñoo bàyyi te ñi amoon nañ nag yéene sax bu jot ñëpp mais noonu la ko suñu borom bëggee et noonu la ko suñu borom soppee nga xam ne noonu daal la mën a demee parce que commune bi aussi moo néew doole ba lépp mën tamate mi yéene bi rëy na dinañu liggéey yokk jéego yi ba nga xam ne xëy na fii ak ay at dina doon commune boo xam ne dina gën a am ay ressources propres pour que lépp lu mu bëgg a def ci jéego rek rawatina ci période koor yi ci période koor te nga xam ne dafay metti damay faral de maa ngi koy wax sama soxna naan ko et koor dafa metti dépense bi et bu nit ki amul doole tuuti rek tout le temps da koy yëg parce que woor ba ngoon di wuti looy ndogu je pense que loolu rek stress la donc kon def nañ ci lu ñu mën et ñun aussi suñu bopp li nga xam ne mënoon nañ ko et def nañ ko aussi ci loolu nga xam ne dañuy jege suñu am di jàmm suñu nit dañ ñuy jox rek ñu di ko joxewaat noonu lay demee parce que ñun amuñu dañuy wuti bu ñu joxee rek ñu bokkaat ak askan wi mais war nañ ko ci jàmm et di boo leen judi et ci woor koor mu jéggal ñu suñuy juumte parce que nit moo bindoo noonu et nangul ñu koy te waaw gën a yokk mbiri daal et gën a defar ci weer koor bi ni mu jeexee commune bi doxati tànk ko foofu waaw rôle conseil municipal mooy ni mu koy sànq moom rôle am dëgg principal c'est un rôle la boo xam ne ça dafay délibéré ça moom organe délibératoire la mooy ça lépp lu mu daganoon maire mënu ko doxal lépp lu maire bëgg a doxal ci commune bi conseil municipal bi ñoo koy jox ndigal ne ko doxalee ko nii jaaree ko fii defee ko nii defee ko nii conseil municipal rôle am mooy dugg ci askan kii li seen i jafe-jafe seen i préoccupation yóbbuwaat ko ci li nga xam ne moom mooy ci commune bi et ngir ñu mën ko waxtaanee mooy aussi koo xam ne dafa war a gunge askanam jox ay orientation ay vision politique administrative pour que commune doon commune boo xam ne commune bu am solo la donc nit la aussi koo xam ne dafa war a jege askanam man dama wax sax le conseil municipal mu war a gën a jege askan bi maire parce que maire kenn kese la dañu fii ci commune on a 46 conseillers municipaux et comme 46 conseillers bu kenn ku nekk fa nga nekk wàcc jege askan bi jël seen i di saafo ak di xam seen i jafe-jafe et loolu yóbbuwaat ko ci commune bi bu ñu tolloo ci débat d'orientation yi fa nga xam ne fa la ñuy xalaatee ci at mi lan la ñu war a nisar lan la ñu war a teg pour que commune bi ñu gis suñu bopp budget bi nga xam ne mooy doxal commune bi fan lañ ko war a jëmee fan lañ ko war a jëlee et loolu conseil municipal daf ci am lu am solo tant que moom mooy ki nga xam moo yor carte feu vert pour maire mun a doxal et ci tënk loolu mooy rôle am. élection yi jàpp nañ dañ ko doon xaar boobu ba léegi muy le 23 janvier ñu ngi koy waajal comme ni ñu ko war a waajalee ñu am nag suñu mbër boo xam ne moom la ñuy génn monsieur le maire Pape Ndiamé Dieng moom la ñu fas yéene àndalaat dagaan li nga xam ne moom mooy baatu askan pour ñu joxaat ko te def na lu war a mën tax mu laaj deuxième mandat am nañu yaakaar ne am na bilan bu ko war a mën a may mu laaj deuxième mandat te yaakaar nañu askanu Guinaw Rail dinañ ko joxaat mais nag Guinaw Rail commune la boo xam ne neex na tey jekk na kenn ku nekk yaa ngi koy laaj mbër yi bari na ñu ngi dégg kenn ku nekk di réclamer candidat et aussi ñu ngi xaar ñu xool coalition bi fan la ñu jël parce que c'est important di nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar et ñi ngi déglu naka lay demee fan la ñu jëm parce que li am solo mooy xam nañ ne élection coalition moo koy gagné ñi ngi tàllal coalition suñu ñëw topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy le maire et yàgg aussi jiite coordination coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Guinaw Rail mais li am solo daal mooy et ñun moom mooy suñu candidat incha allah. dañuy jël slogan bâti seras bi rek dóoraat moom dana yombam du yomb loolu am solo li am solo mooy te le 23 à 19h incha allah yëkkati loxo le maire ne ko vive joxaat na la commune te noonu lay demee dóoraat fi mënti nekk aussi di bàkku xam nga damay dégg nit ñi naan kenn gënu ma bëgg Guinaw Rail laa bëgg mais est-ce que moom am na ku ko gën a bëgg Guinaw Rail ki nga xam ne ci acteur communautaire la jógee jàngalee na fi jàng na fi liggéey na fi indi na fi ay projet di xeex ba doon maire est-ce que am na ku ko gën a bëgg c'est une question toogul ba tey di dóoralaat Guinaw Rail nekk na conseil municipal ñaata at nekk na fi adjoint au maire dafa yàgg tar bi ba lii ñëw nag tey ci loxoom te mi ngi doxal nag te bu soobee yàlla la ñu war a def pour Guinaw Rail joxaat ñu ko darañ ko def gënuñu ñu xam Guinaw Rail gënuñu ñu fee dëkk et waaw te ñii yuuxu sax est-ce que yaa ngi koy lim sama xarit sama jigéen la député Mame Diarra Fam man question bi ma koy posé moom boobu ba léegi mooy est-ce que dafa éligible fii Guinaw Rail xam nañ ne Italie lay voté ndax nag dañ koy laaj
ndax nomba tànk bi nga xam ne waaye teel dañ ko dénkoon wóolu ko ndax da leen koy delloo ndax da koy sànni ndax da koy salfaañe pour ñëw Guinaw Rail choix bi ci moom la waaye na xam ne du yomb fii de fii kekk la de même du fi bonde waaw non jaar-jaar bi je dis que li ma waxoon notable li ma seet si bi loolu sax woo nga ma pour wax ci ma ne la te dama dig askanu Guinaw Rail ni dootuma ci wax et c'est cher loolu du wax dëgg la ci man saat nit dootuma dégg ma wax ci histoire boobu histoire politique la et jàll na sama sœur la li am na dama ko passe sama ginnaaw parce que je suis un homme politique saat ragaluma confrontation ragaluma dualité saat ragaluma aussi suba parce que nag Guinaw Rail fi laa dëkk saat ragaluma daal du ma saat lu ma war a def rek dinaa ko def mais nag acte bu ma posé bu ma ci jàllee rek jàll na ci forever di wax waa Guinaw Rail yëpp et waa askanu département Pikine Sénégal et mbokk yëpp ñu ngi leen di ñaanal et di ñaan aussi Covid bi yàlla na fi jóge et di wax ne Guinaw Rail moom benn yéene rek lañ ci am mooy fi ñu ko fekkoon ñu jële ko fa yóbbu ko feneen te ñu ngi ci tànk yooyu et di leen wax aussi fi ñu jëm ay élections yu am solo la waaye amaat nañ yaakaar ci ñoom et ki nga xam ne moom lañ ko joxoon ñun wóolu nañ ko jàmbaar la et fas wi bi mu war mën na ko miin na ko te mi ngi koy dawal et kon nag ñu leen di ñaan rek ngeen dénkaat ko daal wasalaam yow aussi di sant di la bëggee sama xarit nga sama frère nga yàgg na je pense que ça fait plus de 15 ans bi ñu xamante et ci lii laa la xamee ñu xamante ci monde culture mu doon monde bu riche bu extraordinaire et ñi ngi lay ñaanal aussi vraiment fi nga bëgg yaa ko xam yàlla na la dégg et ci weeru koor bi ñu génn ci bisu korité bi et nga xam ne moom la jóge muy démb rek chaîne yu say chaîne bi yàlla na dem ba nekk télévision yàlla mën na ko am na ko du lu rëy ci moom du lu ko jafe yàlla na lu ko defal wasalaam